ndax yaa ngi imaginer ci jamono yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu salaam buñ ne la am na nit boo xamante ni mësta sujjóotal yàlla waaye tamit mësta nekk li nga xamante ni mooy taxaw di ñaan wala sax muy doon koo xamante ni toog na di fenn foo xam nit ñi toog nañ muy dikk di jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam di bokk ci ñi nga xam ne ñooy jaayante yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam te nit boobu doon na mujj na bokk ci nit ñi nga xamante ni mooy nit yi àjjana la te jamono bi nga xamante ni nit ñaa ngi xare nit ñaa ngi gàddaay seen i kër nit ñaa ngi bàyyi seen i doom ngir taxaw li nga xam mooy diine l'islam moom mu doon koo xamante ni yooyu yëpp doonu ci benn boo xamante ni moo ngi ci doon def ci jamono boobu waaye ci ak mujj mu doon koo xamante ni bokk na ci nit yi àjjana yi tey nekk ci ñun mën na ci jàngate ndax histoire la boo xamante ni dana dundal xol waaye tamit dana ñaax li nga xam ne mooy jullit bi tey nag histoire la boo xamante ni ci jamono yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu wasalaam la woon benn waay boo xamante ni jamono bi nga xamante ni nit ñaa ngi gàddaay makkatal mukarrama di bàyyi seen kër yi di bàyyi seen njaboot gi ngir taxaw li nga xam mooy diine l'islam di xeex ak yéefar yi ci jamono boobu noonu am na koo xamante ni moo ngi dëkk ci fi nga xam ne mooy dëkk bi nga xamante ni mooy madinatul munawwara madinatul munawwara boobu nga xamante ni tey moom mooy madina fi nga xamante ni jamono booba waa Makka ñoo ngi gàddaay woon ci jullit ñi ñoo ngi gàddaay woon Makka ñëw foofu ci dëkk boobu fekkoon nañ fi benn jëm boo xamante ni moo ngi dëkkoon ci dëkk boobu bokkoon ci giir gi nga xamante ni mooy banu ab mooy waa Ansaar bokkoon ci banu Abdul Ashal bi nga xamante ni ñoo ngi nekk foofu ci nga xamante ni mooy madinatul munawwara moom nag muy jëm joo xamante ni mësta sujjóot ci li taarix nettali mësta jaamu yàlla ci jamono boobu donte moom gisoon na jullit ñi ñuy jaamu yàlla ko def lépp moom te moom mooy ki nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni bokk na ci ahlul ajjana maanaam bokk na ci waa ajjana ci nan la loolu amee ak nan la demee ci vidéo bi nii maa ngi lay ñaan lu njëkk ngay sori bu fekkee ni gan nga ci chaîne bi maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi xaar léegi ñu ñëw nettali nan la histoire bi demee ak lan la histoire bindu nan la ko histoire indee ñu daal koy bokk jàngate ak ku nekk nan nga ci mën a daal di ñaaxewaat sa bopp madinatu munawwara jóge Makka ànd ak li nga xamante ni mooy way gàddaay yi ñu leen daan wooyee al muhajiruna fekk nañ foofu ci dëkk bi ay nit ñoo xamante ni ñoom lañ doon wooyee waa madinatul munawwara di ahlu yasrib tey moom mooy madinatul munawwara foofu nag amoon na benn waaye bu fa nekkoon boo xamante ni moom lañ doon wax Omar ibnu Sabita moom nag bokkoon na ci giir bu am doole giir boo xamante ni ay nit ñu am personnalité lañ bokk na ci ku mel ne Mahas ku bokk na ci ku mel ne maa ngi tur bëgguma ko jaawal ndax te tur arab yi ñaar dama koy jaawale su ma ko teewul lu bari maanaam giir gi bokkoon li ci mën a am daal ci jamono boobu bokk na ci giir yi nga xamante ni giir yoo xamante ni giir yu fonkoon la giir yu amoon doole amoon ay waxambaane moom nag ginnaaw ba giir gi nga xam moom la bokk wala askan wi nga xamante ni moom la bokk pour mu gën a leer ci ñi nga xam dégguñu wala bu baax a baax askan woowu noonu nga xam ne ci la bokk moom Omar ibnu Sabita bokk doon na askan woo xamante ni yàlla da leen def ñu teeloon a nangul li nga xam mooy Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam maanaam gëm li nga xam mooy diine islam waaye ànd ak loolu lépp moom Omar ibnu Sabita moo ngi seen biir waaye taxul mu gëm li nga xamante ni mooy diine jooju di diine l'islam waaye dafa jàpp ci diine ju yàgg ji nga xamante ni moo fi nekkoon mooy diine yooyu yoo xamante ni moo fi nekkoon avant l'islam bi ñëw foofu ci madinatul munawwara moom Omar ibnu Sabita nag bi mu nekkee foofu ba nga xamante ni moo ngi gis Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy doxantu di madinatul munawwara yi chaque jour bu xëyee di gis li nga xamante ni mooy jàkk jumaa yi Yonent bi jumaa ji nga xam fi la ñuy jullee wala jàkka ji di gën a fees ak mbooloo xolam bi di gën a dund ak l'islam waaye tamit muy bëgg Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam donte séedewu ko ñëpp xam ko donte doonul lu mu wax ñëpp xam ko mu ci biir xolam suñu borom am lu mu def ci xolam loo xamante ni mooy ak ngëm yàlla goo xamante ni maanaam bu dëggu la bu wér cëng la ci moom donte dimul benn yoon daat koy wax waaye donte dimul benn yoon tamit daat koy seede saa su xëyee gis mbooloo mi di gën a bari ba li nga xamante ni yàlla dogal na mu am muy li nga xam moom la ñuy wax xaswatul Uhud te xare bi nga xam mooy xare Uhud jamono bi nga xamante ni xare boobu am na jullit ñëpp daal di takku daal di génn bàyyi seen i kër bàyyi seen i njaboot daal di ànd dem ci li nga xamante ni mooy xeex bi fas yéene xeexal yi ànd ak Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir samp li nga xamante ni mooy diine islam booba nag yéefar yi bari woon nañ lool ci li nga xamante ni mooy kaw jullit ñi ba nga xamante ni xeex boobu wax nañ ni doon na xeex bu metti lool sax mooy xare boo xamante ne xare bu metti la woon sax waaye ànd ak loolu lépp moom fi mu toog ñëpp dem bàyyi ko fi mu toog commencé xalaat ndaxte lu tax mu commencé xalaat mooy suñu borom moo def ci xolam leeru islam bu mat sëkk muy ngëm gu dëggu ci moom waaye tamit ak bëgg Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam moom ko doon gis te muy lu dëggu ci moom léegi ci jamono boobu fi mu toog di xalaat moo ngi xalaat moom ndax dafa bëgg a des ci diine joo xamante ni xolam dalu ci ba pare mu bëgg cee nekk ba faatu ji am lu mu war a def ci jamono bi nga xam moo ngi xalaat lu nekk di xelam di ko xalaat loo ci sensé rek mu daal di tëb daal di wéylu daal di jël li nga xam mooy ngànnaayam bi nga xamante ni mooy ngànnaay bi nga xamante ni moom la fas yéene xeexe ànd ak jullit ñi daal di dem fekk jullit ñi jamono boobu taxaw nañ armée bi taxaw na fas yéene jàkkaarloog li nga xamante ni mooy armée bi yéefar bi nga xamante ni mooy armée bi yéefar bi bëggoon a gàllankoor l'islam suñu borom daal di leen màbbu nga xamante ni jamono boobu noonu
moom Omar ibn Sabit bi mu ñëwee daal di ànd ci li nga xamante ni mooy armée bi daal di wax jullit ñi leen xam leen ni daal man gëm naa li nga xamante ni mooy li yonent bi sallallahu taala alayhi salatu salaam indi muy Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi salatu salaam xam leen ni gëm naa ko ci bu wér cëng waaye xam ngeen ni koo xamante ni loolu ay nangami at ñetti at jàpp ay ñeenti at parce que yaa ngi ci biir dëkk bi islam nekk fi jóge feneen ñëw fi ñëpp gëm parce que saw askan yëpp gëm nga wax lu ni mel ndax nit ñi danañ mën a nangu li nga wax ndax duñ ko mën a nangu ñenn ñu mel ni ci man xëy nañu yàlla defal kësu mën nañ ko nangu waaye ñi nga xamante ni comme dañu mel ne man mën nañoo am dudee loolu waral ñenn ci ñoom sax dañ ko delloo laaj bi ne ko yow lu mat ñetti at a ngi ni islam nekk fi gëmoo kon naka nga mën a ñëwee tey nekk di xeex di ànd ak jullit ñi ci li nga xamante ni mooy xare bii nii waaye moom tontuwaatul ci loolu lu nekk xamal leen daal gëm naa li nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak li nga xam moom la indi maanaam nag ci la daati jublu li nga xamante ni mooy xare bi ci jamono boobu noonu fekk armée bi dafa taxaw fas yéene war a xeexi ak li nga xamante ni mooy yéefar yi bi nga xamante ni taxaw nañ war a xeexi ak yéefar yi te xam ngeen ni ab jullit bu fekkee ne dafa tuub dugg ci islam dafa am yu ko war muy sahadatay ni ñaari baat seede yi ak li nga xamante ni mooy watu dem sangu ji li nga xam mooy farata fas yéene jublu yàlla waaye yooyu yëpp daat ko ci fekk dafa daal di jël jaasiyam ànd ak jullit ñi taxaw ci kanamu sàppe bi di xeex ak yéefar yi di xeex ak yéefar yi ak njàmbaarte waaye di xeex ak yéefar yi ak sa sax gu mat sëkk ak xol bu gëm boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jullit ñi wax dem nañ bay seede ni kii kat niñ gisee mu koy xeexe ak mu gëm mësuñu gisee sax ni parce que koo xamante ni seen biir moo ngi ciy xeexe kon kii moom tey jaaxal na leen lool maanaam mu taxaw ci seen kanam ànd ak sax ànd ak dëggal di xeex ba jële ci ay gaañu yu bëree bëri ginnaaw bi nga xamante ni loolu am na nag mu am ay gaañu ay métit xam ngeen ni xare boobu dafa doonoon xare boo xamante ni bu metti woon na ci jullit ñi ndax bari woon nañ ñoo xamante ni gaañu woon dañ ca bari woon nañ ñoo xam jëli woon nañ ci ay métit bari woon nañ sama tamit ñoo xam faatu woon nañ ca ginnaaw bi nga xamante ni xare bi taxaw na jeex na ñi nga xamante ni mooy jullit ñi di dajale ñi nga xam ne ñooy ñi ci gaañu pour defar ñi nga xamante ni ñoo ci am ay gaañu ñu faj leen ñi nga xamante ni ñoo ci faat tamit ñu denc leen bi ñu wër jullit ñi ba agsi ci kuréelu jullit ñi fekk nañ ci waajooju noonu nga xamante ni mooy Omar ibn Sabit nga xam ñoom mosuñ koo xam ci diine yi l'islam waaye xamoon nañ ko ci biir dëkk bi ñu daal koy jël fekk ko mu yor ay gaañu yu bari ñu wax ko ni ndax yow Omar lii nga xamante ni moo la dal ci li nga xamante ni mooy xeex bi da ngaa ñëwoon rek ngir def li nga xam mooy solidarité maanaam ngir bokk ci dëkk bi ak bokk ak askan yi wala lan la mu daal di leen di xamal ni dëgg-dëgg keroog boobu la wax ay baat yoo xamante ni baat yu wér ci nga xamal leen ngëm gu dëggu soxlawut wax ju bari waaye tamit soxlawut wax joo xamante ni juy fees la bi nga xamante ni loolu am na indi ay lenn ci ak njabootam ñu koy laaj ndax moom li muy wax nii maanaam dafa gëmoon yàlla rek wala dafa ñëwoon seede maanaam dafa ñëwoon rek jàppale leen ngir li nga xamante ni ay mbokkam lañ bokk dëkk bi yooyu mu xamal leen gëm yàlla rek moo ko indi ci li nga xamante ni mooy xeex bi nga xamante ni moom la doon xeex ba jëlee ci gaañu yi ginnaaw loolu nag bi nga xamante ni am na ay gaañu yu bari ci lañ ko jël yóbbu ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi salatu salaam daal koy nettali li nga xam ne moom la mbir mi demee yonent bi sallallahu taala alayhi salatu salaam daal di siggi xool ko daal di leen di xamal ni kii gat moo ngi bokk ci waa ajjana ëllëg yawmal qiyaamatil akbar kon nga gis ni ngëm la goo xamante ni ngëm gu dëggu la woon waaye tamit ngëm la goo xamante dafa soxoon ci xol muy loo xamante ni dafa wéroon ci xolam doonoon loo xamante ni lu dëggu la loolu nag lim ci mën a xamee mooy que ni ku nekk ci ñun ak foo mën di toll war nga mën a xool ni war nga mën a dëggalaat sa xol gëmaat maanaam foo mën di nekk rek ak foo mën di toll mën nga dellusiwaat ndax yàlla kat lim ko ñor chaque jour mooy yeesal gi nga yeesalaat sa xol jëmale ko ci moom gëm gi nga xamante moom nga koy gëmal dëgg ko moo tax ak foo mën di nekk ak foo mën di toll ak béréb boo mën di nekk mën nga dellusiwaat ci yàlla suñu borom tabaaraka rabbana wa taala ndax yàlla day xool li nga xam ne mooy ci xol doomu aadama bi ndaxte loolu sax mën nañ ko delluwaat ci aay bi nga xamante ni mooy yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allah bi qalbin saliim bi nga xamante ni moom la alquran wax yàlla faale dara ëllëg lu koo xamante ni indi na xol bu mucc nag moo ngi tàmbalee ci maanaam sellal gëm dëggal bu wér cëng goo xamante ni yow soo wéetalikoo dalay leer dafa gëm kon Omar ngëmam googu dafa doon ngëm goo xam ne bu dëgg la woon ndaxte dawuñ ko gis ci mboolam muy julli jeeka kii waaye lu ci mën di am doonoon na koo xam ne ku bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëggoon na diine jooju nga xamante ni donte mënoon ko gaaw feesal te mujj na ko feesal doon loo xamante ni lu wér cëng la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dëggal ni ci waa àjjana lay bokk kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi te di leen ñaanal nag koor jàmm ak salaam di ñaan yàlla suñu borom defal ñun ñëpp ñu woor ko ci jàmm ak salaam waaye tamit fekke ay koor di ñaan yàlla suñu borom ne xam mooy borom jàmm takk jàmmal nga ak jàmm yàlla nañu ko may te may leen ko bi jaay Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam